ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy aji wax ci téereem bi di waxanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñi nga xam ne ñooy ragal samay tëkku dee leen fàttalee alquran dee leen fàttali ndax fàttali dana jariñ ñi gëm yàlla ñi ngi seede di saxal ne borom bi subhanahu wa taala ku wéet la di saxal ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu borom la di ndawam di fàttali suñu bopp di leen fàttali ragal yàlla ñuy fàttali suñu bopp di leen fàttali waxi yàlla borom bi daf ñoo waxoon ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla fegal leen seen bopp ak seen njaboot safara boroom xam-xam yi ne mooy na ngeen yar seenug njaboot na nga leen xamal teggini lislaam na nga leen xamal jikko yi nga xam ne moom la yàlla gërëm ci jaam ñi ndax loolu ñu jëfe ko mooy waral bu ñu demee ci kanamu borom bi gërëm seeni jëf gërëm seeni wax may leen aljanna teggin mooy dajale yu baax yépp nga fexe ba yu baax yépp daje ci yow yu rafet yépp nga takkaayoo ko ci ay jikko ak ay melokaan yu rafet yépp ci ay wax ak ay jëf ak ay yéene nga fexe ba jëmbat ko ci sa bopp teggin mën nañ koo xaaj ñetti xaaj teggin sa digganteeg sa boroom teggin sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teggin sa digganteeg mbindeef yi nga bokkal di dund ci kaw suuf teggin sa digganteeg sa boroom fexe ba rafetal jëf yi nga xam ne suñu boroom daf la koo jëfloo sa digganteeg moom fexe ba matal julli yi matal koor yi matal asaka yi bu waree matal xaj bu man amee gannaaw bi nga wéetale sa borom muy aji wéet nga def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ki yàlla yónni ci yow sàmm sa xol ba sa xol du geestu lu dul yàlla sa xol du geestu lu dul yàlla sa xol du bëgg lu dul yàlla fexe sa bëgg-bëgg itam sa bëgg-bëgg na nga fexe ba sa bëgg-bëgg boobu dëppoog bëgg-bëgg borom bi subhaanahu wa taala nga bañ a def bañ a wax lenn loo xam ne day tax sa borom jéppi la nit ñu baax ñi daan nañ wax ne koo xam ne kii fexe nga ba amal teggin sa diggante ak sa borom da nga bokk ci soppey borom bi subhaanahu wa taala te ku bokk ci soppey suñu borom na nga xam ne yow sa àdduna sa dund dana rafet da nga am jàmm te bu ëllëgee da nga am ngërëmul yàlla da nga am aljanna nit ñu baax ñi daanañ wax ne teggin yu néew moo gën xam-xam bu bari bu àndul ak teggin ndax nit am na xam-xam waaye xam-xamam boobee waral nañu boole leen ñoom ñaar ñépp moom ak xam-xamam sànni ci sën ba amul njariñ waaye teggin moom nit du ko am mukk nit ñi di la wacc teggin nit du ko am mukk nit ñi di la xeeb teggin nit ñi du ko am mukk nit ñi di la jéppi waaye xam-xam nit am na ko ba pare ñépp jéppi la ñu laaj Xasanul Basri ne ko njariñ teggin yi ban moo ci ëpp njariñ yan ñoo ëpp njariñ ci teggin yi mën a fexe ba dégg sa diine xam sa diine xam nan ngay jaamoo sa borom fexe ba dëddu àdduna du la teree jaamu yàlla àdduna du la teree wax lu rafet àdduna du la teree yéene ju rafet loolu mooy dëddu àdduna beneen bi mooy fexe ba xam li yàlla moom ci yow boo ko xamee da nga xam fan ngay teg sa bopp rafet teggin bokk na ca fexe ba say yëngutu yépp nga jëme ko ci yàlla say wax lépp nga jëme ko ci yàlla say yéene lépp nga jëme ko ci yàlla
teggin sa diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga fexe ba xam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale li mu digle nga fexe ba xam ko fexe ba jëfe ko li mu tere nga fexe ba bàyyi ko mbokk yi bu ñu waxee diine mooy teggin bu ñu waxee teggin mooy diine ba ci sol sa yére sax muur sa awra teggin la waxtu julli jot nga jàpp ba mu set waxtu sangu janaaba jot nga sangu ba set waxtu sol yére jot nga sol yére yu set yu laab yépp boo ko defee teggin la sa diggante ak sa boroom ndax yaa ngi mel ne koo xam ne ki yëg na ne mi ngi bëgg a taxaw ci kanamu boroomam di bëgg a jaamu boroomam waaye kon nga waajal ko loo koy waajale mooy njàpp mu set wecc ndekam njàpp moo war wala cangaay lu set wecc ndekam cangaay moo war kazalika yére yi nga sol set wecc barab bi ngay jaamu sa boroom it set wecc loolu bokk na ci teggin sa diggante ak sa boroom bi ngay jaamu sa boroom waaye bokk na ci matuk teggin jaam bi taxaw ci kanamu boroomam fas yéene koo jaamu jël sa xel jël sa xol jël say yëngutu lépp xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko moom sa bët nga bañ koo yëkkati ca kaw say nopp nga bañ koo yëkkati ca kaw say làmmiñ nga bañ koo yëkkati ci kaw lépp xam ne yow da ngaa suufe nga wàccee sa bopp ci kanamu borom bi ba borom bi xam ne kii day ndaka ne jaam la boo xam ne nangu na ak njaamam waaye bokk na ci teggeen yi itam nit ki buy dem wanag bu mu jublu xibla waaye bu mu wan gannaaw xibla bokk na ci teggeen yi booy julli nga fexe ba dalal sam xel dalal say cër boo taxawee nga dal boo rukoowee nga dal boo sujjootee nga dal waaye bokk yi julli nekkul ay yëngutu rek yoo xam ne ni jaam bi daf koy yëngutu wala muy yëngal aw làmmiñam rek bu jeexee mu daal di jeex julli jamono bi nga ci nekkee war ngaa xam ne yow da ngaa am jokkoo sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala ba boo ci génnee xam ne yow mii de jaamu nga yàlla nga yëg na yow mii jaamu nga yàlla waaye julli ba noppi yëgoo ne julli nga jaamu yàlla ba noppi yëgoo ne jaamu nga yàlla loolu du ak jaamu yàlla mbokk yi teggin sa diggante ak alquran teggin sa diggante ak téere bi yàlla bi fuñ koy jànge nga déglu fuñ koy waxtaane nga déglu te teewlu ko bu baax ci sa xel te taatan ko bu baax ba fa maanaam ba boo fa jógee li alquran doon wax boo fa jógee li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax nga fas yéene koo jëfe teggin suñu diggante ak alquran mooy bu alquran dee addu ñu déglu ko te bu diglee ba pare ñu def ko teggin sa diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy wax nga déglu ko te boo ko diglee ba pare nga fas yéene koo jëfe waaye di dégg alquran gu dégg bëccëg di ko jàng gu dégg bëccëg te lim digle doo ko def la mu tere doo ko bàyyi loolu du teggin diggante ak alquran ak jaam bi loolu du teggin diggante alquran ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahuma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna limardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allahu ya rabbal alamin yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri almuslimin